yow di nga sexal sa jëkkër awra mu ne ah ah fu ziasal be sex awra duma ko sex boko sexal du génné xalé ca mbedd ba sexal ko mu dem fa de na sax dafa neex xalé bu jéggu fi sey boko ne yow di nga jottu mu la déré duma jottu ni fas dé bo jottuul ben jigen jottuul ko ne xat mu top ko dé yow jigen fokk ni yeen sey da ngeen fokk ni sey na ngeen daan sey ca 1920 mom lañu sey ba tay fi ben goor takof fi ben jégg bo xam da ngay ñew gudd lak mu jaaxal ba paré qui vous a dit où on a écrit que ni yow position ba ngay teudd ca lal ba jaaxal rek la wara nek wala gudd rek la wara nek jéggu sénégal yi bala ñoo sey ak seen jëkkeer yi mu gudd jéggu sénégal yi bala ñoo def lu nga xam tane foolo ci kër ak jabar mu gudd yeen fuñ ko bind dé len fo subatel dé len fo midi dé len fo 15h dé len fo fo bi bu len ko defal heure ta nak man dama len di wax dé li xalé yi ndaw yi café ci mbéd bi la len di wax dé li ñun xalé jigéen yi di ñew duñu ko délo la len fi wax dé néna len xalé wu jigéen 22 ans 32 ans yi ku ci tissé jëkkeul di len ko yékkaté ci kaw laba bobu di len ko joutal ta suufu canapé ba di len ko tural ta table à manger ba néna len position wu jëkkeur ak jabar amul place du kaw la barak la yu son non descendé de vos lits Descendez de vos lits, allez jouer sur les tapis, allez jouer sur les canapés, allez le faire sur la machine à laver, allez dans les lavabos, allez dans les toilettes, allez dans la cuisine. Hein? Vous avez dit que vous allez faire comme 1980 jusqu'à maintenant, en 2019, vous ne voulez pas changer. Après, vous allez pleurer, dire quoi? Ah, mon homme m'a trompé, vos hommes vont vous tromper parce que vous innovez pas. Et quand l'homme là, il sort d'or, il voit une femme, bon, maintenant, je m'en ai dit, c'est femme, bon, vous l'avez dit. Man dama len di wax lo xam tane bu ngeen ko defé seen keur di ngeen ci am jamm seen jëkkeur dé leen bét ak innovation seen jëkkeur dé leen bét position yo xamné xalaatuñ ko won seen jëkkeur dé leen tourmenté seen yoori na néna leen mën nga téy sa jëkkeur ci nek amna yo ko fay def yo xam tane bu xeyé bu génné ci mbéd bi cerveau bi c'est toi même qui est là dedans c'est pas les gamins de dor qui vont être dedans mais bu fekkante sa jëkkeur dafa ñew nga jaaxanal ko jox ko 2 secondes mu dem yoonam té fo dara lo xam tane dé la ce cerveau goor ak xalé yam dé goor ak xalé moyam sa dom bi nga tout ci bir keur gi liru ñaari wèr bi sax boko de def chaque jour purée pomme terre purée patate purée carotte bu yagge xalé ba da koy gokki man len waxante deug yeen ñooñu nekulen fi chaque jour di lek ci bu jeun lélé ngeen changer sen menu yi donc goor yi non la dang koy changer ay position diko changer recette diko changer nang koy defalé ngeen bayyi fokk ni jongé mom ta touray ba nek ba xër rek la jaaxam rek bay ko une minute ah al jeexna nga fogg ni bu xeye bu genné sa mbedd ba da xalam bi day nek ci yow non len waxante deug c'est pas la faute de maîtresse d'un homme marié que vos hommes vous trompent c'est de votre faute si vos hommes vous trompent c'est parce que vous là vous avez pas voulu faire comme les maîtresses là elles sont capables de tout faire ici à Thiès dans mon dambel qui a m'arrêté bi ma arrêté ni ma yop ma ben ko nak bu xaw kam la ni kon bu xaw nopi ni mu yor nak sako ciep ak dewli ak quelque bagage jigen quoi mayab ko ba bunt keuram biñ agé comme ça légal bi wétna man xama do ko man xam nga nako jappé sa bi quoi ciép bi da ko duggal ci bi keur gi ma jël sax ciép da ko duggal ci bi keur gi ak dolin bi légui ma sama taw même ko am ma ci roubé dama jappé dama duggal sax bi ki ciép bi quoi sans bi nek j'étais un peu étonné parce que dama sax ci bi nek man musuma ko gis maniko sax ci bi nek man xam nga fi da xawé wét quoi motax man ko d'accord ma jël sax ciép da ko duggal ci bi nek ma génn mu ak dolin bi ma jotam doyum bi da koy dugg ci bir nit mais bima tay doyum bay gessu par ma grande surprise ma sen ko muy tej dugg ne bi ak lay mon ko me sonna ci limay lan bay ma gën dem damay liggey mu ma s'il vous plaît wax ma lo beug ma defal lako man ko me jamais au plus grand jamais man xawmula xawmu daga febar xawmu lu dal ya xawmu xawmu luma dal hein te islam digelu ñu li mais lan mu ne sonna ci mu ma s'il vous plaît faites le pour moi man ko me jamais au plus grand jamais mu ma ko dama yuuf ko ñepp kenn fi mané ko lan bo deful li ma wala damay yuxu ñepp genn fi ma xamni jaaxal na ma def espoir dal di sédé ko da ko am problème may jappal yamay tondé mo no toñu mo la japp ti al taxé wax mo ko da ko am problème dal di tok ci kawal bi mo dama to tamul di ma def na intention rek dal di soumi sama pantalon de sa kilote mané ko may sam la nga xawa ñax mo do dem ci salle de bain mais mo del club bi jabi neeg bi and ak mo dum salle de bain bi sang bo paré dal di def sa bête savier quoi guen fakama ci kaw ak ma tedd ni ba deug deug dal ni peu ciuk ni ko me yow man def na la conté mo lu xaw mo sama auto mu souf te tejuma buntu bi tejuma porte ak je n'ai même pas xam nga man ko xam nga aljuma sa vitre te lolou wewul quoi ma mel fi ken newu mo ko nosse mo ko la gëna grave nak bu ci ken newul gaay li nga ubi lek jël sama bagage te lolou te lolou wewul ma dakole demal kiko demal tej ko comme li nga xam nga ma ngi sa kiot xam na neena gaan bi comme sumu youtube yam fi dina ñewat mu joma ci ak mo ubbu ne bi dal di wacc souf moti sur ma do wacc ta sama auto rek dal ni fess fala bay sama tubey
ak pass mo wala pass ak li ma wala nexale ndax man dama ko won def ndax bax ak bu ko jappalé mais c'est ni mo mujjé mo bëgg na sama bokk chauffeur yépp ñu bay ci xel ku ne xam fan nga jëm ak client yi té la vraiment met nañ top ci chauffeur yi dañu am soxna am nek ay kilifa am ak tom wa bu ñu santé lan nak ay dama yuuxu ñu wosé yi vraiment met na top ci nodo yalla nañu may jamm ba ñu liggéey nak wax deug yalla mais xamal nañ ci ñu na xamal sama mom amna boom keur mais boom keur neewu fi mu ngi essayer amna ostami ñaari dom bu goor bu jigen may ñu ngi indi ki quoi ñu ngi indi les femmes sont fautifs mais goor ñu tamit vraiment kenn demu ñu dess wax deug yalla base demal fi mu dem ba mënatu ko muñ bay tante ay goor vraiment ben wa xeyna ni ñi nek Sénégal dañ koy umpalé est ce que li fa mo lan japp sénégalais yi sénégalais yi du len fenn na xalé ci gene yew bu na capturer écran ci tek bis to xulo ñom na way la ben ngay teub katal xam nga te do len gis parce que amuñu keur bu ñew bu sax Espagne gi amuñu keur bu fe wala France gi jégal amuñu ben keur bu fe wu mais nañu yew ta xamni gaay kuñ ci dik tak ku ci takul sa lancé dal takko keneen donc buñu gisee bay faali nek fof ku leen mëna yor xam nga nañ jëm bëgg bëgg lu sax ta dem sey quoi donc nañ bayyi xel ni gaay li ñeen wax yépp mais 90% yi li ma ci gën a metti nag man mooy photo yi ñuy wane yor seen son dañoo yor seen Facebook yor seen WhatsApp yoo xam se ni WhatsApp groupe la sànq ngoon xam nga ñii bu ñu yeewoo 2 heures ñii yeew 6 heures ñii moom luy sax nelaw buñ pare xam nga gaay nag ba yeew foofu kenn ku ne sànni fa la nga am waaw gaay bii laa jàpp démb bii laa jàpp démb ñu lay paasante ci net bi koo fi envoyé photo yaakaar ni photo privé la jàppal yaa publié sa bopp quoi ndaxte man li ma si yor ci ay photo dañ ma koy suggéré mais bugguma leen di jël mais ku ma si jox man am naa fa Facebook privé fa laa koy denc suggut ma ko sama téléphone parce que jour ou lendemain moo tax quoi gis nga ñu ma la ci envoyé di ay ñoo xam si ni buñ waxee nga ni ñii sotu yonent lañ quoi te yàlla xam na ni am na fu ñu leen kepp foo xam si ni buñ la waxal lii rek ñu wax loolu loolu ci gën a mën a bàyyi sa tànku tubay bàyyi ko ci yeeteel parce que xam nga yeetee goo fi lu mat 40 ans da ngay door a commencé rek gars yi dinañ la xalaat danañ wax leneen man nag wax naa ci lu ma mën doon naa kaas waaye li tax ma noppi li ma la wax sànq rek bañ may envoyé photo ba envoyé ba sama photo rakk man moo tax waxaatuma ci dara quoi parce que xam nga dañ maa daaj ci pot quoi te ñu ma wax envoyé man ba léegi may leen kii sama rek dama too rek cool donc loo ci mun a wax wax ko ci nañ dégg quoi nañ dégg bu kenn envoyé ti photo cour def yaramu neen bu rewee envoyé photo yaramu neen ko def rew sa photo yaramu neen ba pare envoyé ma ko mais pourquoi góor rek moo war a sol tubay bu normal jigéen ñu def ko yaramu neen quoi ma loolu la mooma jaaxal ba léegi ñu leen di wax def leen yaramu neen te yow ñoom ñu la koy wax doo gis sax seen jumbax te chaque jour na envoyé leen photo jàkkaar loo dafi lay bëgg ndéemaan jàpp si yàlla lay fay fexe leen ngeen di wax xam waxee junni nit buñ ko déggee peut être xam nga ñaar wala ñett sax danañ changé habitude loolu rek baax na quoi lépp ma la woon rek am na lu si des quoi franchement parle man maa ngi fi yor ay cachet yoo xam si nii si ñu ma ko jëlee ay photo jeeg brillanté ay borom xaalis ay boroomi jëkkër yoo xam si nii franchement parle dañuy tàggoo di dem Dubaï di tàggoo di dem feneen ñen ñi dañuy dagg bee ñoo fekk ci gars yi fii ndaxte photo yi ba ma gëmul woon dara ba sama rakk boo xam si nii ibadu la man may dox ba ay photo daj ba ma téeku man si laa noppee bu sa doom yoree iPhone 6 nangu ko mu ngi gàddu ay CD ci loxo yi ak ay verre di jaay xam nga am ko maa ngi ko xaaruma gaare fi ma nekk dégguma la ma ne ko sa waay fooy gaare fi la wane yàlla yow taxali bu lekk xiif lekk li ma la wax dafa leer wane yàlla taxali bu lekk xiif lekk xolal léegi du jënduw ma loolu maa ngi yow jeex na sensation. La nga bëgg ba baax na parce que photo yi fu dëkk foo ma gisee xam ne. Xolal yow boo dee yàlla taw li bu lekk xiif lekk déggoo ma de defal lasaf boo dee yàlla laa wax taw li bu lekk xiif lekk. Baax na partagé samay photo xool. Baax na. Bu ma ko bu yow sama photo boo ko partagé wu gàtt boo ko partagé yi xolal. Xolal partager gat ba nga xam ne da nga xam ne dama la koy envoyé damay fay ak yow jeex na tàkk lii la kon yow wéro. Wa xolal defal lu la saf laa la wax da nga xam ne bu ma koy envoyé def
mu ko won ci man ya dama dum sey ak yow envoyé lako yow jam bi nga do ah dama top bay fall la top yow et ci bo ñaké lo wax nga da ñak lo wax motax nga may sofa yow ya xamna suma ñew suma ñew deug deug mo fekk dara do fekk dara yow da ya mëna du yow go ci gën di wax da et bo amatu bu la nexé nga wax buma diké do fuk tégguma waye xam li met sa xol muy bout moy mak yow jeexna té mëno ci dafa mbayam jeexna bax do tanké jeexna ma fay dugg ba mu neex ba xam yow ya am fay jëlé sama di jëntu ma nday ko ko mo waye sa dëggu ra nday yow indaka sa digg na fa mbay sa yo noyé do mu xaj go jigen bu ubbi sa fa mbay ka ko bu kat mbayam do mu xaj yow ku tax sa la fa nday sa digg la fa mbay sa ayo noye yow xolal li dag sa xol bi mako ma yow jeexna ka tap sa mbay fele yow ngay nday go jige do mu xat yow ku dugusi ngay teug bu ubbi sa nday ku dugusi yow dalay sagal do mu xat yow bañu tuma la ngamay bañ sa tourou nday yow ko sagal ka tap sa nday fele ndax go jigen nga yow do goor li yow do goor go jigen nga ma la def ka tap nday man dama fek dama fek fu bax jeleema fa nday fek mu lu bax nday dul sa la fa nday yow da mu xat